internet yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag ñu ngi fii ci HLM nag ki fi woote war na fee woote mu di sëtu Doudou Ndiaye Coumba Rose bi di moo Lamine Ndiaye Rose mu woote fi bernde woote fi ndogu yu am solo macha allah di ngeen ko gis en image ba tax na nag tey bi ñu fi ñëwee dañ fi fekk ki nga xamante ne nag ndaanaan la bongo maan la moo njëkk a xew moo mujjee ñëw moo gën a xew moo gën a féete xale Assane maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mame Fatou di leen siyaar yéen ñëpp télé yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen nuyu waaw di la sant. mais tey nag dañu gis ki nga xamante ne moo di sa frère moo Lamine Ndiaye Rose woote lu mel nii tey ban yëg-yëg nga am ci bés bi. contentement lay am contentement lay am ndax Mamadou Lamine sama mag la moo tax fu ma toog si télé yi dama koy wax avant maa commencé bongo moo Lamine ànd nañ fu ne moom su ma demee ba mun aar yàlla mooma damay toog di ko wax xam nga mais yàlla dogal ma nekk le plus jeune bongo man. xam nga waaw loolu mais moo Lamine da di sama lépp moo tax ma bàyyi lépp ñëw waaw ndax ñoo bokk HLM muy sama mag di sama lépp c'est HLM qui gagne c'est ça waaw dëgg neex sama lépp la daal moo tax ma bàyyi lépp ñëw waaw. macha allah am na solo ñu gis initiative bi rafet lool ñu gis ne artistes yi dañuy ndogu mais dama naan weeru koor gi ndogu yu ma dem yëpp li ma gis ci moo Lamine Ndiaye Rose def ko ci xeetu berne ak teral gan dafa mucc ayib. waaw parce que moom xolam dafa yaatu macha allah moom lu baax la xam kuy maamam Doudou Ndiaye Coumba Rose def na fi lu ne tarkal la macha allah moo tax moo Lamine bu ma woowee affaire ndog yi dama ko ne moo ren moom dama bëgg mu gën a ala daw mi que bi passé mu gën a yaatu moo tax ñu def mu gën a rëy moo tax dañuy def cant tamit si kanam lépp si moo tax mu gën a yaatu daal ndog yi c'est ça. ñu aj level bi dëgg neexul. ngay dàkkantalee sa bopp li nga xamante ne moo di le plus jeune bongo man ba pare nga yëngal gem bi Assane lu waral boo ñëwee rek gem bi yëngu. waaw lu ma naan mbiru yàlla la c'est ça maa mujjee ñëw waaye man la réew mi bëgg. foo ko teg yow la réew mi bëgg te nga fekk fi say naaw. je suis le plus jeune bongo man. Sénégal il y a beaucoup de bongo man mais c'est pas pareil. ay parce que nday duñu benn te doole yamu dama leen dàq sañse bongo man yi. dàq leen taasu dàq leen ambiance gën leen nekk xale. ñoom Babacar Bongo. mais su ma waxee bongo man yëpp wax naa la may wax du ma wax tur mais su ma waxee. non mënuñu dal sama kaw non ñoom boobe doo ñoom ñëpp maa la gën a nekk xale ñoom mag te ma la réew mi bëgg. c'est ça dëgg neexul. mais tey aussi gis nañu ni amoon na ay jamono ampleur bi nga amoon. maanaam bi nga fëllisee ak léegi dafa commencé wàññeeku lan la. non wàññeekuwul sax dafa gën a yokk. bés bi kay wàññeeku non yëpp ndax barki dem laa fi def ñaareel aawa nga yab ko seet boo ko yebee di nga xam ne saykat baa ngi ni mu toj réew mi. ba tey mais woy jàmbur la. woy kan la da nga koo tëggaat. kan ma ko way maa ko créé. ki ko fi moom kay ñëpp kay xam nañ ko. kan ma ko way Asumel. kan la Asumel rek. mais kan la bongo maan yi moom kenn dañ fay sakkan moom. yan bongo man kan mooy fi. ba ma njëkkee ñëw man dama naan ambiance yi si réew mi man la ba ma njëkkee ñëw maa fi njëkk a def Sané Madio mu toj réew mi ma ñëw tarkala macha allah indi ñaareel kese aaw bu dee sa yaay juraat ma ñëw indi ñaareel aaw nga yab ko seet ba tey nit ñaa ngi koy salange ma toj réew mi dëgg neexul maa yëngal réew mi. programme bu rëy nga def dîner de gala lu musul am. def ko dîner de gala def guichet fermé. ñaari soirée laa dafa gum sama première soirée maa ko defee au resto mu fees macha allah ma ñëwaat def dîner de gala parce que aar bongo warul yem rek dem programme ñu lay fay ngay dem di taasu xam nga level bi dafa war a changer gisoo si bongo maa ni fi maa fi njëkk a def dîner de gala kenn mosu koo xalaat kenn amul fit bi ma ñëw def ko si korite gi maa ngi génnee single. yaa ngi wàcc. pare na si korite gi lay génn te réew mi dina yëngu na ma Sénégal xaar ah mais salan si maa ko def te toj na réew mi waaw dëgg neex waaye sama premier son si korite gi lay génn si korite bi na ko àdduna xaar album waay lépp mën na ne parce que ñun fu ñu toog ñu ngi def yoo xam ne bëgg nañ mu toj réew mi ba si koor gi ni ñu ngi toog di répété di indi yoo xam ne bu ñu wooree réew mi dina yëngu dëgg neexul non maay demal sama bopp non même pas mais maay demal sama bopp macha allah.
mënoo dem tuuti si benn label de production wala. non non mën naa liggéey bés kanam mën naa liggéey bés kanam. ci nga gën a sentir daal. waaw mën naa liggéey bés kanam. d'accord waa mais tey sa relation ak yeneen i bongo maa ne. bongo man yëpp laa sekkal jàmm waaw ñoom ñëpp laa sekkal jàmm yàlla na seen jàmm yàgg. c'est ça waaw maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. d'accord parce que en fait souvent da ngay dégg ñu ne yéen tey seen biir milieu bi dafa bëri ay siisante yaa ngi koy dund wala dundagoo ko. non man moom mënul ñàkk moom si aar mais man dunduma ko man nit ki boo may siis sax pour man si siisoo ma parce que damay ñëw gën la ñooxu accolade la ci loo ne ba yaa ngi am jàmm ça me dérange pas waaye c'est ça. waaw cadre bu mujj bi mooy di sant samay waajur ak dëgg neexul sëñ laay tilaa la maa ngi lay siyaar papi sama DG dëgg neexul di gërëm tamit waa HLM di gërëm tamit Mamadou Lamina borom ndogu yi macha allah di ko ñaanal ñu chaque année muy gën a yokku macha allah waaw te bëgg naa àdduna xaar ma nag korité bi réew mi gën a yëngu ba pare dama ko clip waaw engagé nga de. dama ko clip engagé nga ko def lu kenn musul def ba pare sama barki Seexul Xadim sama clip bii ay millions laa si def te benn bu nga man def ko si ñaata million non su ma ne ay millions ay waaw da ñaata non bu génnee ngeen gis ci réaliser clip bi. ay millions laa def lu kenn musul def si bu nga man dama clip ba pare taxaw ne kan moo sañ lii ay millions si bu nga man ni barki Seexul Xadim bu génnee réew mi dëgg neexul réew mi dina yëngu de maa la mën kenn du ko wax ku ne xam nga la mën da ko du nangu waaye maa leen mën waaw. am bongo est-ce que fayul am bongo. mag la esa xale yëfi ne son excellence is coming loolu la wéy de son excellence is coming moo loolu yàgg na mag la xale yëfi ne dëgg neex na toog non mais clip am boobu passé wu 500 000 waaye man rek maa fi clip ay millions moi seul dëgg neexul man faatu Ousmane Bongo ndax di nga ko romb Ousmane Bongo est-ce que romb moo ko bu yàgg sax est-ce que romb moo ko bu yàgg foo koy jaar parce que moom kenn dégg tuuti Marième Faye Sall ñun instant yi Diomaye fi ne c'est ça. Diomaye rek ngay topp. waaw Diomaye rek lay topp moo fi ne xamuñu kii Marième. Diomaye aaw ak ñaareel. waaw mais je pense que sama taas bi ñoom moom rek. ba ma génnee ñaareel kese xale yi nee nañu la woon ni na. amatul woy fi njiit ak ay waaw aawa yaay ñaareel tante rek. dama naan aawa yaay. ñaareel tante yee aawa yaay xale bu si dugg si suñu gàdd bi dootoo ko defati dooma laaj lu tax Diomaye xoolal mooy suñu président la yàlla dogal xoolal mbokkum yaay Sonko premier ministre waaye waa lii neexul ankay xoolal Diomaye ngay yàpp ko seet boo ko yabee di nga xam ne mooy suñu président avancé